ñu ngi leen ñaan nga abonné wala nga seetaan vidéo bi te bës cloche bi dugalee vidéo nga mën di jot notification yi. kon gannaaw xare Badar nettali naa la ko farañ fànce la fi ñu jaar ni leen jullit ñi duma ba ñu mujj rey ci ñoom juróom-ñaar fukk nga ca des daw su ko defee Abu Jahlin mu doy waar mooma fa mu mujj ku ñuy tuddee Muawas ibnu Afra la Abi Jahlin romb rek mu dóor ko ba ray ko fekk na nag ñu ngi leen di sàkk ñu ngi xool ba xam ñu dem rey ñi dem yonent bi xool leen ne leen yéen noonu yàlla yi ndax jot ngeen li leen seen borom dëxaloon Aboubacar ne ko ñii dee nañ bu yàgg mu ne ko li may wax gëm leen ko gën a dégg dañoo mënta tontu rek. kon nag xare Badar moom tënk naa ko donte le xare boo xam ne dafa riche li ci xaju lépp neexut a tànk da ngay ñëw ak yow nag ci xare bi ma dëxaloon la muy xaswatu Bani Sulaymin moom nag mi ngi xew boo demee gi téere bu ñu tuddee Iktifa wa kaanat waqaatu Badar yawmal jumu'a mu ne xare Badar bisab àjjuma la woon ci weeru koor fukki fan ak juróom-ñaar xare bii nag ñi bëgg a wax Bani Sulaymin bi yonent bi ñëwee Madina yàggut fa juróom-ñaari fan la fa def rek dem xare ji ak waa Bani Sulaymin dafa jotoon am ndox ci seen ndox ya ñu koy tuddee kadru yonent bi dem na fa sax fa ñetti guddi waaye dajewut ak ñoom gaa ya daw looloo waral kon mooy xaswatu kadru moom la ñu tuddee xarxaratul kadri lu ko waral ju ne menn mbooloo ci Bani Sulaymin ak Xatafaan ñoo dajee woon ca ndox ma ñu tuddee xarxaratul kadri su ko defee ne dañoo bëgg a dal ci kaw yonent bi ko yonent bi déggee génn yonent bi jël drapeau ba jox ko Ali ibnu Abi Talib bàyyi Madinatul Munawwara Subaa ibnu Huraysa maanaam Subaa ibnu Xorfasata alxafaariyu la fa bàyyi woon dem ca ndox mooma di xarxaratul kadri gisul kenn gaa ya daw nañ yonent bi sax fa ñetti fan xam nañu ne fukki fan su ko defee nag door a ñibbi benn xale rek la fa dajee bu ñuy tuddee Yasaar yonent bi laaj ko ana Bani Sulaymin ak Xatafaan mu ne ko man xawma leen ñi nàndal seen gëléem yaa ànd ak sàmm yooya ca Madina su ko defee dem ñibbi yonent bi nag mi ngi génnee bisu alxemes waaye ba muy dem li ñu xamoon ci ay gëléem daal wax nañ ne juróomi téeméeri nit lañu woon màng nañ fa alal ju bari lañ fa jëlee daal juróomi téeméeri gëléem amee nañ ko fa Yasaar mile dafa bokk ci màng gi mu bokk ci cërëb yonent yàlla Muhammad yonent bi goreel ko ba mu ko gisee muy julli diirëb tabaarakallaahu noonu la demee diirëb li xare bi diire lépp boo ko calculé dañuy wax ni fukki fan la ak juróom waxoon naa la am nañu waxoon ñetti fan waaye siire foo fekk xiilaa nga fa beneen xare bi nag mooy xaswatu Qaynuqaa ñi ko benn gàdd la ci gàdd yahood yi jëlee nañ ci ko ñu tuddee Ibnu Omar mu ne Banu Qaynuqaa ñooy giir ak Abdullah ibnu Salaam ci la bokk ba yonent bi bàyyi ko xarxaratul kadri jëm Madina la sax li des ci Sawaal ak li ñuy tuddee Zil Qa'da muy diggi su ko defee mu jàllar bi ko nag njot ñañ jàppoon ci waa Quraysh ca Badar
daa di nag toog tuuti rek ca lay war a dem nag ci Banu Qaynuqaa war a xeex ak ñoom. fekk Banu Qaynuqaa du ñoom rek Banu Qaynuqaa la ak Nadir ak Banu Quraysata ñoom ay yahud lañ woon yuy dellu ci ñetti kuréel ñii tabaarakallaahu Banu Nadir la ñi Banu Quraysata ñi Banu Qaynuqaa ñoom nag dañoo fesoon nag yonent bi kóllëre ñi firi kóllëre ga ñoo ñi njëkk a firi kóllëre ci yahud yi ray genn góor ci jullit ñi xeex ci diggante Badar ak Uhud moo tax téere bu ñu tuddee Wafaa yàlla dafa sànni ak ragal ci seen xol ya ñi wàccelu ci xatte su ko defee nag léegi xare boobu lay tuddee Banu Qaynuqaa léegi nag tabaarakallaahu xam nañu ne xare la mi ngi xew yonentoo ngi génn weeru Saabaan mooy baraxlu ba ma xamee fukki fan ak juróom ba muy dem dafa jël drapeau ba jox ko Hamsatu drapeau bu weex la woon mu bàyyi Madinatul Munawwara Bishr ibn Munzir su ko defee yahood yi dem dugg ci seen tataya yonentu bi gaw leen fa fukki fan ak juróom ba ñu sonn ñu ne daal nañ wàccelu pour mu ñi xàttelu fa nasalu ala xukumihi su ko defee nag kon nag noonu la demee yonentu bi nag door a ñibbi Madinatul Munawwara yonentu bi digal na avant muy ñibbi Ubaadatu bnu Saamit mu génnee leen seen kër ya seen alal yaak seen yëpp seen ngànnaay ya mu ngi soppeeku màng ñeexal jullit ñi yonent bi tànn na ca màng ma ñetti xala mooy Katuum ak Rawha ak Bayda dañ ci xeg si ak ñaari mbubbu koŋ benn ba mooy fiddatu ak saadiyatu ga su ko defee nag saadiyatu moomu benn la ci mbubbi koŋ yonent yàlla Daawuda ya keroog ba muy xeex ak Jaaluuta moom la soloon ndeke dana xeg saa ci loxo bi yonent bi su ko defee tak yonent bi tànn na ba tey ñetti jaasi ca màng ma benn ba ma nga tudd Qal'iyu benn ba tudd Battaar benn ba tudd Xatfu tànn na ci ñetti ki xeej su ko defee nag mu ber xumus ba foofu mooy première xumus bu njëkk a xew ci lislaam la ca des nag ña demoon ci xare ba séddoo ko ndax wa'lamu annama ghanimtum min shay fa anillaahi xumusahu xare booba jeex na kooku mooy xaswatu Bani Qaynuqaa di yahuud yi njëkk a firi kóllëre ci yonent bi ba loola xew ca beneen xare bi mooy xaswatu Sawiiq lu ko waral Abu Sufyaan ibnu Harb mooy warali xare ba xaswatu Sawiiq mi ngi xewee ci weeru Tabaski Abu Sufyaan bi mu demee Makka gannaaw bi waa Quraysh ñib see bàyyee koo Badar dafa nisar ne dootut sangootu janaba ba ta mu xeex ak yonantu bi dootut jël ndox di ko sotti ci boppam di ànd ak jigéen sangum janaba di ca war lu fa xeex ak yonantu bi rek tey mu dee de bu tuubutoon xam saas génn na Makka ànd ak ñaar téeméeri gawar ci Quraysh ñëwal aw doj wu ñu tuddee Sabiit moom ak Madinatu Munawwara benn bëri rek moo fa dox su ko defee guddi la ñëw ba xegg si ci Bani Nadir mu ñëwal nag bëgg Xuyay ibnu Axtab fa daraba alayhi baabahu ba mu ñëwee ci Xuyay ibnu Axtab ci guddi gi mu fëgg ko Xuyay bañ koo hubbil mu dem jibi ci ba ca Salaam ibnu Muskim kooku mooy sanga Bani Nadir moo yore woon seen alal ja mu ne ko man la Abi Sufyaan mu hubbil ko mu laaj ko ñam mu jox ko mu lekk mu jox ko mu naan su ko defee nag nii la demee léegi nag
Abu Sufyaan génn na ñëw na pour bëgg a dajeeg yonantu bi léegi nag yonantu bi yónni ay góor ci Qurayshi ñi ñëw fu ñuy tuddee Qariit moom Madinatu Munawwara ñetti maayil la ñi lakk seen lakk ya fa nekkoon ci tàndarma yaag la ci xaju jàpp góor ci lansaar su ko defee tamit jàpp benn xalit boo xam ne benn gétt ca gàtt ya bañ jàppee ñaari nit lañ rey lañ jàpp genn góor ci lansaar ak geneen góor gu bokk ci Bani Hars ñu jël leen ñoom ñaar rey leen daal di ñibbi yàlla dogal yonent bi génn di leen sàkku Abu Sufyaan dañoo nëbbatu moom ak nitam ña yàlla dogal na daal mu du dal seen kaw lii mooy xare bi loolu la ñu tuddee xaswatu Sawiiq ci xat mii ñu defee ko ci la Usmaan ibnu Mas'uud génnee àdduna mooy ki njëkk a génn àdduna ci muhaajiriina yi yonent bi fóon ci diggante ñaari bëtam ya su ko defee ci xat moomu timit tabaarakallaahu ci la Aliyu xaraf ak sayyidatuna Fatima xat moomu mooy première xeet ga yonent bi njëkk a feetu ñu julli ko jullee ki xeet kon xat mu barke la léegi nag xare booba jeex na beneen xare bi mooy xaswatu Xatafaan moom la ñu tuddee maanaam xaswatu Zi Amrin xare bu yéeme la boo demee ci siratu Ibnu Hisaam bi yonent bi bàyyee ko ci xaswatu Sawiiq sax na Madina li des ci weeru tabaski su ko defee yàggul dara ca la demal wadu Bani Xatafaan li ko sabab yëpp nag menn mbooloo ci Bani Sa'labata ak Bani Muhaarib ak Bani Anmaar ñoo dajee woon ci place bi ñu tudd Zi Amrin bëgg a lokki waa Madinatul Munawwara ki leen ci xen dugal leen ci loolu lépp génn góor gu ñu tuddee Xawrasu jàmbaar la woon fakk tëdd yonent bi préparé départ jëm xàkki leen ba muy dem Madinatul Munawwara Usmaan ibn Affaan la fa bàyyi ba muy génn ñeenti téeméer ak juróom fukk la ànd ak ci ay jàmbaar ba gaa yi déggee ne yonent bi génn ak saxaabaam ya ñu daw yéeg ca kaw njubbi doj ya bu leen fa fekkoon ñi dee de yonent bi sax place boobu ngi tuddee Zi Amrin ñetti fan yawmu raabi' bi nag la génn yàlla ji taw mu xaw a dànd saxaabaam ya fóot ay yéreem di ko fendil foofa la ko Xawrasu fekk taxaw ci kanamam ne ko ana kan moo mën a musal tay ma faat sa bakkan yonent bi ne ko yàlla jaasi ja rëcc ko ñi ne Jibril la ko cojjal jaasi ja rëcc ko yonent bi for jaasi ja ne ko ana kan moo mën a tere tay ma faat sa bakkan mu ne ko xanaa nga gën ma rek su ko defee kon loolu mooy xareeb zaatu imrin moom la yàlla di wax foofu yonent bi ne ko yaa ayyuha alladina amanu uzkuru ni'matallahi alaykum id hamma qawmun an yabsutu ilaykum aydiyahum fa kaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa ala llahi falyatawakkalil mu'minuun suratul maayida aya 11 kon xare booba jeex na su ko defee ba ca tegu mooy xaswatu najraan boo demee saahibul kansi dafa wax ne rek mooy xaswatu Bani Sulaymin bi ñu waxoon kon ba cay tegu fekkee ñoom ñaar benn lañ xare ba ca tegu mooy xaswatu Uhud rek xaswatu Uhud gile nag jar naa taxaw Uhud aw doj la soriwut Madina lu gën a néew benn farsax tuddee nañ ko Uhud ngir lim wéet dogu doj ya danañ koy tuddee zu aynayni danañ koy tuddee zu ayniin su ko defee doj la Iblis ku ñu rëbbu ko yàlla na ko yàlla rëbbu taxawoon na fa foofa la woote woon ca kaw doj wane rey nañ yonent bi waaye lu ca mën a am daal doj la wow yonent bi nee na bëgg nañu ñun bëgg nañ ko yonentoon ci génn Madinatul Munawwara jëm Uhud bisab samedi juróom benni fan ci weeru wori li sabab xare ba kat
bañ rayee ñañu ray ci sangi Quraysh ya dañoo ñëwoon pour bëgg furle si xare furle la ña des nag xam ne teewe woon nañ Badar waaye deexuñu ndeysaanam daal jot njëgg ma fekk njëgg maa nga woon ci Abi Sufyaan nag xalal ji bari lool bañ jëlee xalal ja nag ñi teewe ca Daaru Nadwa waa Qurayshi seen sang ya wax daje ku mel ni Abdullah ibnu Rabiata Safwaan ibnu Umayyata Ikramatu ibnu Abi Jahlin booba tuuba gut ak ñi nga xam ne ni rey nañ ci seen bàyyi ak seen mbokk ya ca Badar ñoom ñi dajee nag ca Daaru Nadwa tëral benn congrès ñëw ci Abi Sufyaan ne ñun suñ bakkan naka lay teeyee te fekk daluñu ci kaw yonent bi xalal ji nga si ñi séddoo ñu neex na waaye kenn xamut lum ñuy xalal ji niru ndax suñ mbokk yëpp rey nañ leen ak suñ bàyyi ñun daal dañoo bëgg a fayul leen ak boom ci yonent bi Abu Sufyaan ne d'accord naa maay ki njëkk a wuyu ji li ngeen xoote danaa ko def ànd ceeg yéen booba njëgg ma nag dafa bari waxoon naa la njëgg ma Abi Sufyaan andi woon junney gëlëm la ak juróom fukki junney diinaar ci xalal léegi nag biñ ko séddooyee daanaka kenn ku ne li nga xam dafa bari lii lañ dégg nga ñu jël alal ji jox ko bopp alal gi ña ko fekkoon noonu te dee nañ ca loolu mooy bopp alal ji rek ñu door a jël nag bénéfice bi nga xam ne moom lañ doon yaxantoo kenn xamut ni mu toll alal gi dafa bari ci ñoom la alquran di wax ne inna allazina kafaru yunfiquuna amwaalahum li yasuddu an sabilillahi fa sa yunfiquunaha summa takunu alayhim xasratan summa yuxlabuuna wallazina kafaru ila jahannama yuxsharuun suratul anfaal aya 36. léegi nag ñi bëgg a fayug boom yóddee nañ ci mbooleem xabaa'il yi allié ak ñoom di sàkku ci ñoom ndimbal ñu mel ni Banu Kinaanata Tuhaamata Quraysh suñ génn nañ ak ñaxand ak ñoom di fàttaliku ñañ rey ca Badar ña ngay dóor ndënd ya seen deret gañ leen a xeeñ ka leen jiite woon booba mooy hindu bintu Utbata Ikramatu tamit génn na ibnu Abi Jahlin ànd ak Ummu Hakim bintu Haris ibnu Hisham génn ànd ak Fatimatu bintu Walid ibnu Mughira ak seen sang yëpp ak soxna ya Jubayr ibnu Mut'im ànd ak xaleem bi ñu tuddee Wahshiyu ne ko boo rayee Hamza rek wallaahi boo ma rayalee Hamza gëñ naa ci sama baay tax bi di Tuayma ibnu Addi rek ba def la ngay gor Abbas ibnu Abdul Muttalib booba ma nga Makka mu bind yonent bi leetar yónni lu ko ne ko sa gaa yaa ngi génn de pour war a ñëw xeex ak yow ba muy yóbbu leetar ba kam ko yónni mi ngi bokk génn góor gu bokk ci Bani Gafaar waaye dafa ne ko nag li ma la yónni nii nëbbatul nëbbu ko bul kenn xam fi nga jëm demal mu luye génn góor wastajara rajulan min Bani Gafaar wa sarata alayhi an yati al madinata fi thalathati ayaam ne ko fii ñetti fan na nga yegg Madinatul Munawwara demal ma ci yonantu ba ndax mooy moom bàyyi taxam la dem na jox na ko leetar ba yonantu bi jàngalu na ko xamal ko la ci xew yépp su ko defee nag sallallahu alayhi wa sallama booba yonantu baa ngi woon fu ñuy tuddee Quba waxoon naa la ko daana fa dem di siyaara ji ajjuma ak altine am riwaaya bu ne samedi mu ne ko nag seen lël bi de seen soldaar yi mat na ñetti junne danañ mat juróom-ñaari téeméer yu sol mbubbi koŋ xam nañ ñaar téeméeri fas xam nañu junney gëléem xam nañu fukk ak juróom ci ay xaw dëj teg yooya Abu Isata as-Sa'ir lu mu waxal xamal ko loolu lépp daal la ca xew lépp daal xamal nañ ko léegi nag yonentu baa ngi woon Quba jot na leetar ba lu ko des nag mooy war a génn nag war a dem dajeek ñoom ca Uhud léegi nag mu war a dem ak ñoom te ca Uhud
musrikuuna ya ñëw nañ ca peggu xurwa bisa ba àjjuma lañ fa hegsi yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ne xasbuna allahu wa ni'mal wakiil bika asulu wa bika ajulu loolu la yonentu bi ñaan yonentu bi ne ci turu yàlla wo di xasbuna allahu wa ni'mal wakiil laay songee ci laay wëndeeloo inni wallahi ra'aytu xayran yonentu bi ne daal xiw rek laa gis naa benn nag wu ñuy rendi gis naa ci ñaw koog jaasi benn pell jaasi ju lemu daal gis naa ne man dugal naa sama loxo ci mbubam koog mu am sécurité su ko defee nag mu war koo taawil mu ne mbubam koog ma taawilee ne Madinatu Munawwara dana sécurité dara du ko laal nag wa nag mooy dana xam samay nit ñi ñoo xam ne dañ maa jege dañ leen rey pell ak jaasi ji mooy rek ku bokk ci sama ahlul bayti dañ ko rey ndeke kooku mooy Hamsatu bu ko defee nag yonentu bi xalaatam moo doon ne bu mu kenn génn Madina wa kaana ra'yuhu an laa yaxruju ahad min al madina dëkk bi xam ne sécurité bu kenn génn loolu la jàppoon njëkk a xalaat Abdullah ibn Ubayyu su ko defee wa kaana ra'yuhu an laa yaxruju ahad min al madinati yonentu bi xoolu Abdullah ibn Ubayyu musul koo xoolu njëkk loolu nag yonentu bi diisu ko ne ko luy sa xalaat ci xare bi mu ne ko bul génn jëm bu leen fekk bàyyil ñu fekk si la am benn noon musuñoo fekk Madina dul ba gañe nañ ko mosta am kon nañ bàyyi ñu mu fekk suñu buñ génn waaye nag kon daal lu laa xam laa taxruj ilayhim fa wallahi maa xarajnaa min al madinati qattu ilaa aduwin illaa asaaba minna fu ñu mës a génnee Madinatu Munawwara rek suñ noon yi gañu ñu wala daqala alayna illaa asabna minhu ku ñu fi mës a fekk ñu xalak ko wa qaala fityaanu min annaas aw nit daal ci nit ñi ñi nga xam ne ndeysaanam yonentu bi daal danañ laaj xalaat nag yonentu laaj ak ñoom tamit ñu ne daal génn rek ñi ne génn ñi ne toog ñu ne génn ñi ne toog yonentu bi dugg rek sol mbubbam koogam ma takk séentiiram ga séentiir ak der la mu ne nañ génn ñu ne ko lu tax mu ne ab yonentu mosta sol mbubbam koogam lu dafa génn dem dajeek ay noonam ba te yàlla xàttee la ma xàtte ca ñoom loolu la kon yonentu bi fas ñetti drapeau benn ba mu jox ko waa awsu ku ñuy tuddee xadir moo ko yore woon beneen ba mu jox ko waa xasraj Xabaab ibnu Munsir ko yore woon benn ba muhaajiriin yi Ali ibnu Abi Taalib ko yore xam na riwaaya ba ne Musab ibnu Umayr ku ko fonkoon la ci xare bi sax lay génn àdduna war na fasam war fa fas wu ñu tuddee sabtu moom la yonent bi waroon keroog jublu na Uhud booba nag jullit ñi junne lañ ci ay góor fas yi ñu amoon mooy fasu yonent bi ak fas boo xam ne Abu Burdata ibnu Nayaar moo ko moom yonent bi génn ànd ak Abdullah ibnu Ubay ak ñi nga xam ne dafa allié ak ñoom ci waa yahuud yi yonent bi ne leen laa tastansiroo bi ahli shirki bu leen dimbale ñi nga xamee na ni ahlu shirku lañu ay bokkaal te ngeen xam ngeen diine mu gaarlu lëlëm ba mu xool lël ba xoolaat leen xool ñu ndaw ña mën leen dëpp leen Abdullah ibnu Omar dëppoon na ko Uhud dëppaat na ko fii ci dëppoon na ko kon Badar dëppaat na ko fii ci Uhud da ko demal toog Sayd ibnu Saabit mu ne ko dëppal Usaamatu ibnu Saydin dëppal Sayd ibnu Arqam demal nga ñibbi Baraa ibnu Aasib dëppoon na ko ca Badar dëppaat na ko Omar ibnu Xasam dëpp na ko Usayd ibnu Zahir dëpp na ko Harabatu ibnu Awsu Ubay ibnu Saïdul Xadari dëpp na ko Sumratu ibnu Jundub Raafi' dëpp na ko fukk lañ ak ñeent yi ay xale yonent bi ne dem leen ngeen ñibbi matagu leen a xale bam leen di dëpp nag ku ñuy tuddee Raafi'
mi ngi ci am néeg commencé di tëb toiture bi di tëb miir bi ne day génn yonent bi seen ko muy génn mu ne ko ñëwal. Sumratum nu Jundub ne ko yow yonent bi boo bàyyee Raafi' bàyyi ma maa ngi moom mii buñ bëree maa ko man yonent bi ne ko bëri leen ñu bëri yonent bi maanaam Sumratu daane Raafi' yonent bi yéen ñaar ñëpp kon ñëw leen ngeen bàyyi fa fukk ak ñaar ña kenn du yonent bi. kon jigéen ñi ni ñemee de yaakaar naa léegi buñ ne woon xare ponkal yaay fees roon lal ga waaye ñi ñoom li ñu nekk xale dañoo am jom bëgg lislaam mu jaral leen lu ne mu ne ko boo bàyyee Raafi' ba maa ko man ñi bëree Sumratu daane Raafi' yonent bi ne ko yéen ñaar ñëpp ñëw leen. su ko defee départ nañ ba ñaari armée yi nag léewaatoo ñu janoo dara desulul xeex. Abu Sufyaan ci la wax discours am ba yéen Bani Abdiddaar wallahi innakum qad walaytum liwaana yawma badrin wala mu ne yaa Bani Abdiddaar innakum qad wulitum liwaana yawma badrin fa asaabana maa qad alimtum wa innama tu'ta nnaas min qibali raayatihim mu ne yéen Abdiddaar suñ ñetti drapeau yëpp yéen lañ ko joxoon xare Badar ñu gañe ñu te xam ngeen ne ki yore drapeau buñ ko gajee gañe nañ armée ba kon nag ndax du leen doy tey ñu seet suñ drapeau yi ñeneen ñu koy jox waay lii de la leen gaaral kon nag su fekkee dañ nga leen koo joxaat waay na ngeen ñu ko fegal téye ko bu leen ko bàyyeeti li leen daloon Badar bu mu leen dalati gis ngeen li xewoon yonent bi laaj ku yore seen drapeau ba ñoom waa Quraysh yi Abu Sufyaan jiite ku sol seen drapeau ba ku ko yore yoon bee de Bani Abdiddaar ko yore woon bii nag ñu ne ko Bani Abdiddaar lañ ko joxaat ba tey de bëggoon nañ koo nangu waaye dañ koo far joxaat yonent bi kenn du moom mu ne comme ñoom ñoo matal kóllëre jël seen drapeau gi joxoon ko Bani Abdiddaar ñi gañe leen ñi jaaral bi ko joxaat leen ko ngir matal kóllëre waaye ñun ñoo gën a xëy ci matal kóllëre nahnu ahaqqu bil wafaa minhu yonent bi nag xoo Mus'ab ibn Umayr joxaat ko drapeau ba xam nga moom la ko joxoon keroog xare Badar ba moo tax kon mu mujj ko joxaat ko léegi nag Quraysh ñëw nañ Ikrimatu ibn Abi Jahlin ak seen jigéen ñi ña ngay way ne nga naan nahnu banaatu taariqi namshi ala namariqi masyal qata sawaabiqi addurru fil maxaaniqi wa nafrisul namariq aw tafru nufaariq aw tafirru nufaariq fira gayri waamiqi njagay way yi ndeysaan di bàkku waaye jëm ca làmbu ja di bàkku bàyyee ko fa di bàkku ko gën de xare ba départ na songoon nañu nit ñi commencé nañoo xeex xare ba tàng Abu Dujaanata ma ngay xeex ba xool ba gis ba mu gis wa kaana Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam jàpp benn jaasi ci loxoom nekkoon luñ bind ke jaasi jël lii la mu ne fil jubni aarun wa fil iqdaami makramatun wal mar'u bil jubni laa yanju min al qadri fekk waqat kaana rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam aqasa sayfan bi yadihi Abu Dujaanata mooy xeex mu koy xool muy xeex ba yonent bi jël jaaseem ja fekk ñu ngi ci bind lii ne daal tàppet gàcce la songu ñeme tedd nga la nit ki ragal mënutoo taxa mucc ci dogalu yàlla yi yonent bi yëkkati jaasi ji ne man yaqudu haasa sayf wa yu'tihi haqqahu waaye jaasi ji ana kan moo koy jël di ko jox xaqam ki ko jëlee woon de wax dëgg yàlla jox na ko xaqam dëgg jëfe na ko ba daanu ci suuf ba mu ko waxee kon yonent bi yëkkati jaasi ji wax loola nit ñu bari sàkk ko jox ma Abu Dujaanata ne ko lan mooy xaq jaasi ji mu ne ko mooy nga ciy dóor noon yi ba mu lemu mu ne ko ana aaxisuhu bi xaqihi maa koy jël jox ko xaqam jox ma ko
ci la ko jàpp nag di dóor mbooloo ma di dóor daggante diggante sàppe ya ma ngay dox tamit boole kook di bàkku di dox ak kuy rëy rëylu yonent bi ne innaha la misyatun yubghiduha Allah illa fi hadha al mawtin mu ne ko nii ngay doxee de dox bu yàlla jéppi la doxu kuy tiitaru la de waaye fii nga def ko ci xare nag moom yàlla bëgg na ko dara newu ci ma ngay rajas di dem ma ngay way ana alladi qad haddani xalili wa nahnu bi safhi ladal naqili ana alladi qad haddani xalili wa nahnu bi safhi ladal naqili alla aqu ma dëhra fil kayuli udribu bi sayfillahi wa rasuli lii la doon wax ca rajas di ko wax ndeysaanam sama xarit bi génn na ma ca doj wa ne daal naay matal lépp di dóori ci jaasi ji di jaasi yàlla ak jaasi yonent bi ña ngay xeex ña ngay dem de su ko defee nag ay jigéen ñëwal nañ jullit ñi Hind bintu Utbata nga ca ma ngay yuuxu rek su ko defee ma ngay yuuxoo rek di xirtal xéeféeri ci kaw jullit ñi Talxatu bnu Abi Talxa ngay yuuxu bi nga xam ne moo yore drapeau hu musrikiina yi ma nga naan kan mooy léew ak man Ali ibn Abi Talib léew ak moom rek dóor ko ci kàngam bopp rek mu toj laa ilaaha illallah yonent bi bekk kabaar jullit ña kabaar su ko defee ñu tokk nag takk dugg ci xéeféer yi xuus ñi rey Xamsatu mi nga xam ne bu ko defee nag ndeysaanam daal ci ren rey Xamsa waaye bala ñuy rey Xamsa nag Xamsa moo reyoon moom ki reyoon seen drapeau ba di Usmaan ibn Abi Talha Xamsa rey ko di aqu Talxata mi nga xam ne mbokkam Ali yoo ko reyoon moom mu ñëw rey ko ki ci des Xamsatu rey ko moo yoroon seen drapeau ba ñoom xéeféer ya ma ngay ñibbi di wax ana ibnu saaqil xajiiji man maay doomi kii nàndal xajkat yi ba tey Xamsatu ba mu ngi rey bañ koy rey moo rey Artaata ibnu Suraxbiil moo yore woon drapeau Bani Abdi Daar Xamsatu bañ koy rey moo rey Suba ibnu Abdul Usa gannaaw ba mu reyee ñetti ponkal ñi ba ñeent ñi ci la ko yàlla wërsëgal ak shahadatu ci loxol Waxshiyu di xulaamu Jubayr ibnu Mut'im moo ko rey moom la kiyam ba nekkoon boo ma reyee sanga ma ne ko Mut'im nu Jubayru ne ko boo ko reyee rek maanaam ma goreel la gëj naa ko ci sama bàyyi tax bi waaye Waxshiyu nag gannaaw si gi tuub na waaye ñu ne diirab lim tuub mënta bàyyi sàngara ku ko yonent bi siboon la fu ma sa jàkkaarloo yonent bi rek yonent bi dumma yu xarxaramam ba ne ko yàlla dama yàlla musul sa xarxaram bi li bul fàtte ne moom ba ñuy xeex ak Musaylimatul Kasaab ca la bokkoon ba moom moo rey Musaylimatul Kasaab daana bàkku sax ne ba may bon maa rey ki gën a baax di Hamza ba may baax maa rey ki gën a bon di Musaylimatul Kasaab xam naa bu doon léegi dana wax ne man ku naqaree xatte laay doon ci waxin waaye yàlla moom xatte gën a yomb ci moom de tuub na de waaye bàyyiwut naan sàngara de ku yonent bi siboon la Omar ibnul Xataab wa kaana Omar radiyallaahu yaqul yonentu daanaka Omar daanaka wax ne ko xam nga ne yow mi rey bàyyi taxu yonentu bii mënoo texe de alimta ana qaatila ammi rasuulillaahi sallam laa yaflahu du taxi mukk loolu la ko daan Omar ibnul Xataab daan wax moom tamit wa qaatilu Mus'ab bayna yaday rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam wa yaxmilu raayata hattaa qutila boo Mus'ab nag moo yore woon drapeau jullit ñi ndeysaanam ñi ray ko ca kanam yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam ci la ibnu Qum'ata ku bon kooku ki moom ibnu Qum'ata moo ray Mus'ab waaye ibnu Qum'ata mile moo boofoon ca drapeau ba tàpp ko ca dënnam ba drapeau jullit ñi la nangu woon tàpp ko ca dënnam ba moom mii moo xaañoon yonantu bi ba mu rayee Mus'ab rek mu jàpp drapeau ba waaye ñenn déedéet jàpput ko ba mu ko rayee rek drapeau ba malaaka ñëw jël ko ci melaw Mus'ab
yonentu baa ngi koy wax ne ko taqaddam yaa Mus'ab fekk Mus'ab dee na bu yàgg malaaka ma ne ko lastu bi Mus'abin fa arafahu yonentu bi xam ko ne malaaka la yàllaa ko dëgëralee. su ko defee nag ñooñu la alquran di wax ne minal mu'minin rijaalun sadaqu maa ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantasir waaye wa maa baddalu tabdila loolu la ngi wàcc di wax ci xareeb Uhud bi ñi siiwal ne rey nañ yonent bi sa iblis yuuxu ca kaw doj wala taxaw Uhud ne rey nañ yonent bi su ko defee Kaab ibnu Maalik mu ne maa njëkk a xàmmee ne moom iblis la ma gis maanaam yonent bi ñu waxoon ne rey nañ ko ndeke du dëgg ñaari bët yaa ngay sotti leeraay ba mu nekk ca roon mbaar ma nekk ca roon kàmb ga booba nag Utbatu ibnu Abi Waqaas ci la sànni di défendre yonent bi ndeysaanam Utbatu ibnu Abi Waqaas booba tuubagut kon moo sànni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam booba fett ndeysaanam mu damm sellam ba mooy ñeenteeli bañam bi féetee suuf ca wàllu ndeyjoor mu jam ko ca wàllu suufam su ko defee ku ñu tuddee Abdullah ibnu Shihab az-Zuhri yu xaañ ko ci jëba ibnu Qum'ata tamit xaañ ko ca ndenkateng ca kiyam ya ca kaw jëbam waj na tuba ndenkatengam ba yonentu baa ngi nekk nag ca roon ga bët yaa nga leer naññ bañ ba rot fa saqatat sunayaatahu su ko defee ba mu rotee bëtam bëj ba Abi Saïd al-Xudri waajuram baayam moo ko mujj ñël di ko fóon di ko macc Aysatu mu ne man massa dammuhu dammi lam tamsusu naar yow dafa daan wax ne képp koo xam ne deretam laal na sama deret rek du dem safara waajuru Abu Saïd al-Xudri moom xam na loola su ko defee nag ñett saga bi mbir mi xeggee fii nag mbir mi dafa métti saxaaba yu bari daw xare bi ñetti xaaj la def xam na ñoo xam ne dañoo daw a daw ba mu sori ñu xam ne ñaaw nañu départ Aboubacar ci la bokk xam na ñoo xam ne ñoo daw naam métti ko carrément ñëwaatuñ Usmaan ibnu Affaan ci la bokk ña taxawoon dawuñ nag Talxatu moom moo fa toogoon dawut dafa toog moo tax ñu ko daan tuddee Talxatul Jawaad Talxatul Xayri nu ne yonent bi dàkkantalee na ko yonent mu tuddee ko Talxatul Xayri yow mu xarib Usayratu ci la ko yonent bi tuddee Talxatul Fayaat xarib Uhud mu tuddee ko Talxatul Xayri su ko defee nag yonent bi ne amul ci yéen kuy jëndee bakkanam aljaana sàkkoo ko ngërmande yàlla Siyaad taxaw Siyaad mu sakk na ànd ak juróomi nit ci waa Ansaar ñoo mujj di protéger yonent bi ba ñu mujj rey leen góor par góor ba ñoo ñëpp dee yonent bi sowewu Talxatu boofoon ci kawam lañ ko dëbb ci ay xeej kenn xamul ni mu toll xare bu méttee métti la nii la demee de keroog xeex na walis yonent bi ku ko doon défendre jigéen am na jigéen ku ko défendre mooy bintu Kaabun ba mu jot jam yu bari wata tarasa duunahu ka nga xam dafa pakk ko walis yonent bi nag mooy Abu Dujaanata bi nafsi moo pakkal yonent bi jël jëmmam soppi ko muy pakk ñu koy sànni ay fett ca gannaawam di ko sànni ay fett Saad ibnu Abi Waqaas di sànni walis yonent bi daan ko wax ne ko irmi fadaaka abi wa ummi sànnil jotee naa la sama ndey ak sama baay ca xare booba ca la jaasi Abdullah ibnu Jahshin ja damm yonent bi jox ko benn cëgg ak tàndarma mu soppeeku jaasi mu cay xeex xaw naa rey xéeféer ñu ko tuddee urjuun su ko defee nag jaasi jooja di nga dañ ko daan doonante gannaawam ba mu dee naka noonu tamit amoon na benn jaasi bu mu tuddee Ukaasatu keroog Badar jaasi mi ñu tuddee al-Awnu moom urjuun benn lañ xoon ci lu mu doon liggéey su ko defee nag Uhud ngoog métti na lool gaa ya daw nañ ñenn ña del si haat mu jigi daal ña fa desoon ak yonent bi te dawuñ daal fukki nit ak ñeent lañ te xam ne dama daw sori haat daal di ñëwaat
mbir maa ñaaw ñu dëpp di waaye ñëpp mujjoon nañ daw daanaka ba mu des Talxatu rek ñu mujj gi ñu dëppaat dawaatuñ Aboubacar cala Omar cala Ali ibn Abi Talib cala Talxatu cala Abdurahmaan ibnu Awf cala Saad ibnu Abi Waqaas cala ak lenn ñu des ci waa Lansaar. Ubay ibnu Xalaf ma ngay wax ne ana Muhammad yàlla bu ma mucc su fekkee mucc na ayna Muhammad laa najawtu in najaa fekk na nag moom yonentu dafa daan wax ne kooku de maa koy rey moom ti mu ne maa koy rey jël aw fas di ko yafal fas wi laay war ba rey yonentu bi ma ngi koy waxee keroog xareeb ma ngi koy waxee Màkka yonentu bi ne kooku maa koy rey di moom na mu jàpp ne yonentu bi dee na muy dawal fasam wa ba ñëw ne maa koy rey anamu ba bu ñëwee laaj yonentu bi ana Muhammad ana ci yéen ko ma koy wan ma rey ko yonentu bi ne baleen ko xam na sax ko traversé dafa ko rey ci saasa yonentu bi nag ne baleen ko mu ñëw yonentu bi jël benn guntu Xaaris ibnu Sammata moo ko jox su ko defee mu jotlante ko rek dëbb ko mu départ gaa yi leewu ko ma nga yuuxu danaa dee de ñu ne ko ay jam-jam bi garaawu ñun daanañ not ci ay jam-jam suñ biir sari dundaat mu ne ay yonent waxoon moo may rey damay dee man bu ma tafle woon sax ma dee kenn mënu ci dara wallahi law basaqa alayya la qatalanii bu ko defee nag mu dee fu ñu tuddee sarfu place mu tuddee sarfu la dee fekk gaa yaa ngay sest foofa di nelaw mu mujj dee foofa. xare bii nag di Uhud Hind bintu Utbata ak jigéen ña ngay way ndeysaanam naan yéen a rayoon suñu góor ña ca xareeb Badar ba fayu nañ tey ci xareeb Uhud bi ña nga naan nahnu jazaynaakum bi yawmi badri wal xarbu baadal xarbi zaatu sihri maa kaana an Utbata lii min sabri wala axi wa ammihi wa bakri shafaytu nafsi wa qadaytu nadri shafa bi waxshi galilu sadri la askuranna waxshi tuula umri xataa tabulla azumi fi qabri lii la Hind bintu Utbata di way fayee ko nañ ci yéen la ngeen ñu defoon Badar xare gannaaw ab xare borom ak tàkk-tàkkal la dëgg mënu ma woon a muñ Utbatu mi ngeen ma rayal mënu ma ko woon a muñ mënu ma wuñ mun sama mbokk ma ak bàyyi taxamba waaye nag la ma naqari woon neex na ma tey wax si yu daal fegal dama sama mar mi ba mu waxee lii Hind bintu Asalata ibnu Ubaadata ibnu Saamit tontu ko moom tamit ne ko xasiti fi badrin wa baada badri yaa binta waqaaxin azimil kufri lii la ko wax sabbaxaki llaahu gadaatal fajri bil haashimiyiina tiwaali zuhri bi kulli qutaaxin xusaamin yafri hamsatu laysi wa aliyu saqri israama shayba wa abuka gadr wa badriki charr fa charru badri wa badriki charr fa charru badri mu ne ko torox nga ca Badar gannaaw ak Badar yow doomi ku ñàkk kersaki te tatak kéeféer di Utbatu moo doon sa baay yàlla xëyal na la toroxal la ci xëy ak fajar nga ànd ak njing Haashimi nii yii di ay njool ñoo xam ne ñu tedd lañ ànd ak jaase yooyu dagge Hamsatu mooy suñu gaynde gi Ali yu mooy suñu xoob mi loolu lañ continué di ko wax Sayba mile tarqiimu Saybatu la ci namm tarqiim la ci Saybatu nga xam ne dañ koo rey ànd ak baayam ca léewaatoog Badar ga Abdullah ibnu Jahshin su ko defee nag wax na Saïd ibnu Abi Waqaas ca njëlbeenu bëccëg ga ne ko ñëwal yadoo ahaduna wa yuminu lahu al aaxar mu ne ko kaay maag yow kenn kiy ñaan kenn kiy wax amin xam nga saxaaba yi dañoo bëgg lu baax Abdullah ibnu Jahshin moo ko wax Saïd ibnu Abi Waqaas
maa ngi ñaan ngay wax amin mu ne ko allahumma arzuqni rajulan shadidan min al mushrikin uqaatiluhu fa aqtuluhu wa aslubuhu fa amana abdullahi mu ne ko waxal ne yow yàlla yàlla nga ma wërsëgal yéeféer bu tat ci musrikiin yi ma man koo rey rékki lam xame mu ne ko waxal amin mu ne amin Abdoulaye ne bàyyil ma ñaan man tamit allahumma arzuqni rajulan shadidan uqaatiluhu fiika fa yaqtuluni fa yajdacu udni wa unfi fa ida laqaytuka gadan wa qulta li ya abdallahi fii ma jadaa anfuka qultu fiika ya rabbi wa fi nabiyika fa taqulu li sadaqta mu ne ko waxal amin mu ne ko yow man li may ñaan safaan bala yow yàlla nga ma wërsëgal xéeféer bu tat ma xeex ak moom mu ray ma dagg sama bakkan bi ak samay nopp ma dajeeg yow yàlla ñu njoof samay bakkan nga wax ma foo jëlee lii ma ne ko ca sa xare ba ma doon xare ci sa diine ji ak ànd ak sa yonantu bi waaye tamit kenn ku ne si ñoom ñaar sa ñaan nga nangu na Saadu ñaanam nga yiw la xam ngeen nag léegi nag xam nga ñaanam gee gën ñaan ak waajale nag ci wax ci saaxir waaye ndeysaanam ci njëlbeenu ba ci ba maa ngi ko gis bañ ngoon di jot ak rek moom mi ñaanoon ñu njoof bakkanam ba dagg nañ bakkanam ba wékk ko ci génn ak buum maa ngi dajeeg man rajulan minal musrikina man mi ñaanoon ma rey naa ko bari ki xalalam ja moo tax mu fassir di wax ne ana suhada Uhud waa xareb Uhud ña ca dee sanguñu leen yonent du fa wax ne zamiluhum na ngeen leen sang fii thiyaabihim wa dimaa'ihim fa innahu laysa li leneen yonent bi wax na ngeen leen sàng rek waaye li ngeen leen di gis nii melaw deret la waaye kii miski la xet gi xet ak deret la waaye xet ak miski la lawnu dammi wa riixul misk Ibnu Mas'ud mu ne tëral nañ Hamza jullee ko ñu andi génn góor ki suhadaaw yi tëral ko ca peggam ba jullee ko su ko defee ñëkkati góor googa bàyyi Hamza ba jullee nañ ñoom ñooñu juróom-ñaar fukk ñi dee ci xareb Uhud bi moo tolloog ña ñu rayoon fële juróom-ñaar fukk ñoo ca dee kon xare baa ngoog lu métti la li ko sooke nag li leen lépp dañoo wuuteeg la leen yonent bi digaloon rek fa leen yonent wax taxaw leen ci kaw montagne bii lu mu métti bu leen ko wàcc yéen ñi songe leen ñamu tracé woon ñu songe commencé rey xéeféer yi nangu seen alal ya ñam xéegloo woon ña xéegoon fa wàcc bañ wàccee xéeféer yi wër leen ndomba loolu moo leen yóbboo lii lépp tey su ko defee moo tax mujj nañ rey ci ñun juróom-ñaar fukk Hamsatu mu tedd moomu ndeysaan ci lañ ko rey Musab nu Umayr ci lañ ko rey jàmbaar yi fàkk tëdd yu bari ci lañ leen rey su ko defee kon nag boo demee ci téere bu ñu tuddee Mishkaat dafa ne moom ñi ñu rey ci waa Lansaar rek juróom-ñaar fukk lañ su ko defee loolu la gëm ci xareb Uhud mu ne ngeen ci rey waa Lansaar lañ yawmu Uhud boo demee ci téere Isxaaq moom dafa wax ne juróom benn fukki nit ak juróom lañ ca rey ci muhaajiriina yi Mishkaat ne Anas nee na rey nañ ci waa Lansaar xareb Uhud juróom-ñaar fukk yow mu Maunata ñi rey juróom-ñaar fukk yow mu Yamaamata ci jamonoy Abubakar ñi rey juróom-ñaar fukk Ibnu Isxaaq ne mbooleem ñu rey ci musrikiina yi keroog xareb Uhud ñaar fukk ak ñaar rekk lañ kon ñun lañ ñu rayaloon fële fukk ak ñeent la woon ca Badar ñi rayal leen juróom-ñaar fukk jàpp juróom-ñaar fukki jaam ñun nag ba ñëwee Uhud rey nañ ci ñun juróom-ñaar fukk yàlla dogal ñu bari ci suñ xare bi daw waaye ala kulli haal rey ñun ñi rey ci ñoom ñaar fukk ak ñaar nii la nag wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas noonu lay demee de ñu ne nag juróom-ñaar fukk yooyu noonu la demee xare bi ci tegu nag mooy Banu Nadir ak Banu Ruqaa dawmatul jandal Mustaliq xandax su ko defee xasinul waqaa mooy xandax rek yooyu xare daal ñaari xare yi daal ñooy xare yi ëpp histoire gën a métti Badar bi ci xéeféer yi bii gën a métti ci jullit ñi muy Uhud boo gelee Banu Nadir
benn famille la woon benn qabilatu bu mag ci yahuud yi seen wàcc seen dëkkuwaay ma nga nekkoon fu ñu tuddee Sëhratu ba yonent bi ñëwee Madinatu Munawwara ñi allié ak moom ne duñ xeex ak moom duñ xeexaan da kuy xeex ak moom ba yonent bi xaree Badar yàlla dogal mu not xéeféer yi Banu Nadir wax ne kii de mooy yonent bi nga xam ne fekkoon nañ meloom wa ci tawreet kum gañe xare la gañe la Uhud ñëw yàlla dogal li xew wax naa la ko léegi mu métti lool ñoom tamit ni sikki sàkkane du kii firi kóllëre ga seen sang ba di seen kilifa ga Kaab ibnul Asraf ànd ak ñeent fukk ci seen nit ñi ñëwal Quraysh yi jàpp ki ñoom kóllëre dem ca Kaaba ga yàlla nag yónni Jibril mu ñëw xamal yonent bi ne ko sa gaa yi dëkk ak yow fii di Banu Nadir firi nañ seen kóllëre ga ak yow dem nañ fas ak kóllëre ak Abu Sufyaan Kaab moo leen jiite ibnu Asraf su ko defee nag lii lañ xamal yonent bi ci la digal ne nañu rey Kaab ibnul Asraf Muhammad ibnu Maslamata moo ko rey su ko defee yittewoo nañ sax sànni ko ci benn pax ca kaw doj wa te moom xam Kaab ibnu Asraf fële mooy ki yëgoon ci kaw yëloon doj wa bëggoon koo sànni yonent bi kooku doy waar la ba yàlla weer ko xamal ko yonent bi kon nag lii moo waral seen xare ba ñi rey leen rey yu métti ci la alquran di wax ne maa qata'tum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan ala usuliha fa bi idnillah. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.